أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëwaat ci sunu leçon yi ñu doon joxe ci mustalah al hadis al kitab talhatul anwar fi ilmi athar an nabi al muxtaar tey ñu war a tàmbali sunu bind ci al marfon mooy al hadisul marfon mooy lu ñu yëkkati wax nañ ne dañ ko tudde tur woowu ngir darajaam dafa yëkkati ko lool ndax darajaam li mu yëkkati ko mooy wéer gi ñu koy wéer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam marfon mooy lan mu ne man daafa min qawlin kada aw fi'li li sayyidil xalqi karimil asli loolu mooy benn wax bi ay wax da cee am yu bari kon wax bu njëkk bi mooy ñu wax ne marfon maa mooy loo xam ne maa googu xabaru mubtada la mu ñu asaf maanaam boo dee taqdir da nga naan huwa moom marfon maa mooy loo xam ne indaafa wéeru na min xawlin ci wax kaza niki noonu aw fi'lin wala jëf li sayyidil xalqi ji sangub mbindeef yi alkarim asli kay ji tëdd cosaan kon marfon mooy loo xam ne dañ koo wéer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ka ko ca wéer ab saxaabi la wala du ab saxaabi loolu mu wéere nag moo xam wax la ju mu wax ne yonent bi saasam moo ko wax wala muy jëf ju mu wax ne yonent bi saasam moo ko jëf loolu mën nañ cee dugalaale ba tey lum taqrir mooy loo xam ne da koo saxal waxu ko jëfu ko waaye da koo saxal ndax dañ koo def ci kanamam te waxu ca dara kon loolu atteb lum saxal lay yor kon benn ci ñett yooyu dañoo wax ne bu amee loolu la ñuy tudde marfon kon ñenn ñi njëkk a wax dañoo wax ne marfon mooy loo xam ne yonent bi saasam dañ ko wéer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ko ca wéer ab saxaabi la wala du ab saxaabi moo xam loola lu mu wax ne da ko wax la wala lu mu jëf wala lu mu taqrir loolu la ñuy tuddee marfon ci ñenn ñi su ko defee taqrir gi mooy lu mel ne lekku mbëtt ci kaw taabal bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu Buxaari yi indi na ko ci saxiixam jële ko ci Abdullah ibn Abbas jële ko ci Xaalid ibn Walid moo wax ne dama tàbbi woon nekk Maymuna yéen saa dafa tàbbi nekk Maymuna bi mu dikkee ñu indi mbëtt moo xam dañ ko togg ba mu ñor yéen saa mel ne ku ca jëm ngir bëgg caa jëfandiku jigéen ñi ne wax leen yéen saa wax leen ko lim bëgg a dugal loxoom lan la wala mu ciy dugal loxoom nee na biñ ko waxee mu daal di bàyyi jëfandiku gëm ci naroon jëfandiku mu bàyyi ko Xaalid ibn Walid ne ma laaj ko ndax dafa araam mu ne déedéet waaye dama koo xamul dañ koo miinal ci sunu suuf muy Màkka moo tax ma sib ko nee na mu daal di continuer moom ak jëfandikoom moom Xaalid ibn Walid kon loolu dafa mel ne taqrir la ndax gis nañu di ko jëfandikoo te waxu ci dara te réew ko kon loolu mooy benn wax bi beneen wax bi moom lay indi nii moo tax mu ne aw rafon saaxibin awi lazi tasal wala awalul asaxu indaman noqil wala indaman naqal mu ne aw rafon saaxibin wala boog loo xam ne ab saxaabi moo ko askanale moo ko raf moo ko yëkkati jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy loo xam ne ab saxaabi moo ko xibaar ci wax yonent sallallahu wala jëfam loolu la ñuy tuddee marfon nga xam ne kon moom lépp loo xam ne ab saxaabi moo ko wax daal la ñuy tudde marfon waaye loo xam ne ab saxaabi ku dul saxaabi da ko askan wi sax kenn du ko tudde marfon nga xam ne kon bu boobaa dafay mel ne kon day wuuteeg wax ju njëkk ji ndax wax ju njëkk ji moom dafa waxoon lépp lu ñu askan wi sax rek moo xam ab saxaabi la wala du ab saxaabi nga xam ne bu boobaa musnad duggoon na ca mursal duggoon na ca mawquuf rek moo ci duggutoon waaye bu dee wax bii nag mooy ki wax ne moom marfon mooy loo xam ne ki ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab saxaabi la kon boobaa moom dafay mel ne day wuuteeg wax ju njëkk ci
nga xam ne kon boobaa maraasilu taabixiina yi du ci dugg mooy taabixiina yi mooy ñi nga xam ne duñu ay saxaabi waaye dañoo topp ci saxaaba yi ñooñu li ñuy wax te ko askan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon nga xam ne kon boobaa ci waxi alxatibul baxdaadi moo wax ji ci waxam jooju bu ñu ci sukkandikoo day mel ne loolu kon kenn du ko tuddee marfon ndax moom dafa wax ne rek marfon mooy loo xam ne saxaabi yi moo ko askan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku dul ab saxaabi mooy taabixiina wala ku mën a doon rek lu mu wax askan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn du ko tuddee marfon loolu mooy waxi alxatibul baxdaadi awil lati wala loo xam ne ittisal jokkaloo na am ñu ne déedéet marfon mooy loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu tudde marfon nga xam ne lu mel ne moqotan te dañ ko jàng ci kanam insha allah muhaddal yooyu kon boobaa duñ bokk ci duñ leen kenn leen tudde marfon ndax yooyu ittisaalu sanad bi amu ci kon loolu mooy waxi ñeneen ñi ñu wax ne marfon mooy loo xam ne sanadam dafa jokkaloo ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ tudde marfon su ko defee nag mu ne wala awwalu waaye bu njëkk ba al asah moo gën a wér indeman fa ka nga xam ne naqal tuxal na su ko defee nag wax ju njëkk ci nag nee na mooy li gën a wér moom mooy ki njëkkoon a wax ne lépp loo xam ne dañ ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax wala jëf wala taqrir moo xam ki ko def ab saxaabi wala du ab saxaabi loolu mooy marfon wax jooju moom mooy li gën a wér umirtu aw nuhiitu qul aw umira umirtu aw nuhiitu qul wa umira arrafu xukmuhu ala ma shuhira mu ne umirtu buñ jëfandikoo baatu umirtu muy digaleef na ma wala umira digaleef na wala umir naa digaleef nañu ñetti baat yooyu yëpp da ciy dugg aw nuhiitu wala ñu jëfandikoo baatu nuhiitu mooy tereef na ma wala nuhi naa tereef nañu wala nuhiya tereef na nee na yooyu yëpp moo tax ma ne xul waxal wa umira ak umira umirtu ak umira nuhiitu ak nuhir naa yu mel noonu yëpp nee na arrafu mu nekk marfon xukumu ab àtteem alaama nekk na ca la nga xam ne suxira si walef na ko kon daa bëgg a wax ne saa soo xamee ne dañoo indi baatu umirtu wala nuhiitu wala umir naa wala nuhi naa wala umira wala nuhiya baat boobu saa soo xamee ne ab saxaabi da koo indi loolu tamit marfon lañ koy jàppe ci li gën a siiw comme lu mel ne waxi Ummu Atiya muy Ummu Salim wax ji mu waxoon ne umirna an nuxrija fil iidi al awaatiq wa dawaatil xuduur yashhidna al xayra wa daxawaatil muslimin yowma iidil fitri wal adha wala xuyyat yaatasilna al musallin wa kama xaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu ngi ci saxiixayni bi mu wax ne dañoo digaloon ñuy génne ci bu xeet jotee jaam yi ñu goreel ak ñi nga xam ne suturaal nañ seenu yaram ñu teewe yiw yi ak ñaani jullit ñi loolu dañu ko digal ci bisub feetu korite ak tabaski waaye ñi nga xam ne dañoo amee deret règle moom dañuy beru jullit ñi julli loolu baatu umir naa la jëfandikoo foofu umir naa noonu ne am nañu wax ne ba tey loolu kon dañuy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko digal wala lu mu waxaat moom Ummu Atiya ne nuhiina an ittibaaxil janaayis wala mu yu'sam alayna tere nañ ñu topp néew yi waaye doguwuñ ci ñun loolu tamit mu ngi ci saxiixeen yi saxiix Buxaari saxiix Muslim yëpp indi na ko ba tey foofu nuhiina la jëfandikoo ba tey dañuy jàpp ne kon loolu tere ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge wala xulu wa umira wala lu mel ne umira comme li Anas ibn Malik wax ne umira Bilaal an yushaffi'a al azan wa yutira al iqama digal nañ Bilaal muy maanaam tollanti ci buy noddu te muy wéetal ci buy liqaam tollanti mooy buy noddu muy wax maanaam baa di ñaari yoon buy liqaam ne mu koy wax benn yoon ba tey loolu umira boobu mu jëfandikoo yi dañuy jàpp ne loolu ba tey marfon la maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon moo ko digle kon saa soo xamee ne ab saxaabi dafa jëfandikoo baatu umirtu nga xam ne fi'lun mabniyun lil maf'ul lañ ko tëggee
umirtu muy digaleef na ma wala nuhiitu tereef na ma wala umira digaleef na diw umira bilaal kon lu mel noonu loolu xindal aksar la gën a bëri ci waxi borom xam-xam yi xadiis yi dañoo wax ne baat boobu sax ñu gisee marfon lañ koy jàppe loolu mooy li gën a siiw ndax lan ndax dañuy jàpp ne rek ginnaaw ab saxaabi da wax ne umirtu wala nuhiitu kon dañuy jàpp ne ki war a digle ki ko war a digal wala ki ko war a tere kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la war a doon ndax ab saxaabi ki koy digal wala ma koy tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la war a mën a doon donte am na ñoo xam ne dañu déedéet mën nañ ko jamtal ci loolu maanaam ci ne loolu duñ ko tuddee marfon waaye mawquuf lañ koy tuddee ndax li gën a wóor mooy mën naa am ndax bëgg lu gën a wóor ndax mën naa am kat ki ko digal ci xulafaa raasidoon yi ci la bokk ba tey am na ñoo xam dañoo wax ne bu fekkee ne daal ku mel ne Abu Bakr radiyallahu anhu moo wax ne umirtu kon boobaa moom dañuy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal ndax moom kenn du ko digal ku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam nga ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee moo yilif jullit ñëpp moo tax bu fekkee ne nag keneen ku dul moom moo wax ne umirtu kon boobaa moom dañuy jàpp ne loolu mawquuf la mën naa bañ a nekk marfon ndax bu ku mel ne Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bu ne umirtu mën naa am ki ko digal Abu Bakr la moo tax am nañu wax loolu waaye li gën a siiw daal mooy baatu umirtu wala lu mel ne nuhiitu umirna nuhina wala umira wala nuhiya yooyu baat yooyu saa soo xam ne ab saxaabi da ko indi li gën a siiw mooy marfon lañ koy jàpp ndax dañuy jàpp ne ki ko digal wala ki ko tere du kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mooy bi nga xamee ne leerul nga xam ne umirtu la wax rek digaleef na ma xamuñ ki ko digal waaye bu fekkoon ne ab saxaabi dafa leeral ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi kaza kooku moom ñëpp xam nañ ne marfon la bilaa xilaaf ndax loolu leer na moo tax in kaana min di soxbatin loolu ci wax ji ma waxoon ci la bokk mooy umirtu aw nuhiitu xal wa umira arrafon ko moo laa ma suhira in kaana min di soxbatin mais in kaana dem nekk na min di soxbatin di jóge ci ab saxaabi kon umirtu ak nuhiitu googu boo xoon na la ne la marfon lañ koy jàpp waaye bu fekkee dafa jóge ab saxaabi bu fekkee dafa jóge ci ab saxaabi kon marfon lañ koy jàpp ndax dañuy jàpp ne ab saxaabi moom ki ko sañ a digal wala ki ko sañ a tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la war a doon waaye bu fekkee ne nag jógewut ci ab saxaabi nag moom am na ñoo xam ne dañoo wax ne loolu du marfon waaye mawquuf la wa qawluhu ani min as-sunnati dahaban misluhu ne wa qawluhu ay waxam moom ab saxaabi ne ani waxam lan mooy ani li ma jullu min as-sunnati bu fekkee ne ab saxaabi dafa wax ne min as-sunnati nangam min as-sunnati kaza dahaban kon ci lu sax misluhu kem marfon la moom itam mooy saa soo xamee ne ab saxaabi dafa wax ne mina sunnati kaza bokk na ci sunna daal nangam ak nangam loolu tamit ba tey marfon lañ koy jàppe kon lu mel ne wax yi Seydina Ali karamallahu wajhahu ne mina sunnati wad'ul kaffi alal kaffi fi salaati taxta surra xadis boobu Abu Daawuda soloo na ko mu ne bokk na ci sunna teg ab tenq ci kaw ab tenq ci biiru julli te nga teg ko ci ron jumbax bi loolu mina sunnati googu mu wax moom ki nga xam ne ab saxaabi la kon nañu jàpp ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon ab saxaabi bu waxee mina sunnati kaza dañuy jàpp ne wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte ba tey foofu it am na ñoo xam dañoo wax ne déedéet dañ koy ihtimaal dañuy jàpp ne loolu mawquf la waaye du marfon ndax lan ndax bu nee mina sunnati mën naa am muy wax sunna xulafaa raasidoon yi wala sunnatul balad sunna waa dëkk bi comme lu mel ne imaam Maalik mi faral def naan xiraatu Naafi' sunna kon kooku xiraatu Naafi' sunna googu sunnatul balad la ci jublu kon moo tax am na ñoo xam ne dañoo wax ne bu dee mina sunnati duñ jàpp ne marfon la waaye moo ko lañ koy jàppe kon daal am na ñoo xam ne dañoo wax ne ab saxaabi boo waxee mina sunnati loolu tamit marfon la ba tey dañuy jàpp ne sunna boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge loolu mooy la gën a wér donte am na ñoo xam ne ba tey dañ koo dàq ndax dañoo wax ne boo waxee mina sunnati mën naa jóge ci xulafaa raasidoon yi wala nekk sunnatul balad hakaza kon mën nañoo yem foofu sallallahu wa sallam ala sayyidina wa ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima